بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والسكون قل يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي المزيد أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن نبذنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حفظنا به وباللسان سل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغيا جعله مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذين يقول من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة سرعة العظيم سمدي على النبي وآله والحمدي رد مكائد الإله إلى الإله يا من أباني بموجد العداء أغفر لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسوء مدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بسارات دعاء مستحسنة وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد yéen école bi da ngeen di féetewoo côté may xale yi. xale yi la ça c'est quoi. Pape day jëlaale sa numéro. dama ne boo xam ñëw leen ñëw leen. ça c'est quoi. yow la waaw yow bu ndaw la. yow la waaye du serpent de. mais si serpent mi ngi ne le. ah yooyu ñoo tëdd na le. bukki la bukki. bukki la bukki la. daa mer ne daa mer. ne daa mer. bukki waaw.
bukki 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 la ah li bukki la. waaw wala bukki. taxawal bul dem bul dem da ngay taxaw xool. nga dugg ne nga dugg ne. xale yi mag yi yaa ngi leen di jël ñoom xale yi mag yi. waaw Bismillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaan rahim maa ngi nuyu sama mbokki parents d'élèves yëpp ku nekk turam ak santam di leen jaajëfal bu baax a baax di am contentement gu rëy ci sortie pédagogique bi ñu organisé woon ren wax dëgg yàlla réussir na lool parce que ànd nañu xale yi dem ci jàmm dikk ci jàmm ci amuñu ci benn jafe-jafe mais lépp nag parents yi la parce que ñoom ñoo ñu dooleel biñ ne dañoo organiser sortie ren su fekkonte ne bii ànduñu ko woon ak ñun bu boobaa du mën a sotti donte bëgg nañ ko te doom moom wax dëgg yàlla am sax na ci xol sax goo xamante ne bii su ñëwee ñëw ñu jël sa doom yóbbu ko foo xam ne yow doo xam ñu yendoog moom toute la journée te wax dëgg yàlla amuñu ci benn jafe-jafe wala luñ ñu ciy xañ biñ ñee waaw rek dañ ñee waaw ànd ak ñun. kon loolu rëy na ci ñun lool am nañ ci tamit contentement bu rëy di leen remercier waat bu baax a baax ci nangul googu ngeen ñu nangul ñi nga xam ne tamit amoon nañ yéene dem te mënuñu dem tamit ñoom it jaajëfal nañ leen di ñaan yàlla buñ koy organiser waat suñ borom kàttanal leen bañ dem di sant suñu maîtres yi ak maîtresses yi tamit ñoom ñëpp jàpp nañ ci bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla biñ commencé yëf yi ba tey ñun ak ñoom ñoo ko ànd jiituwuñ benn yoon xaar leen lépp ànd nañ kook ñun ci organisation beeg lépp kon ñoo ngi leen di sant bu baax ñoom di leen jaajëfal ak képp koo xam ne àndoon na ñun sortie bi rek ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. sant bi nag dañ ciy jiital sama borom kër Sëriñ Xaadim Buso ndax moom wax dëgg yàlla lépp moom la moo ñu may fit moo ñu dooleel ba tax lépp loo xam ne organisé nañ ko rek day réussite kon moom buñ dee sant moom la ñuy jiital ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla lim bëgg suñ borom defal ko ci bàkk Seexul Xadiim. duñ fàtte tamit ku mel ne sëñ Moustapha Diop moom it macha allah kenn la ci parents d'élèves yi jàppale nañ ci sortie bi moom it bu baax a baax wax dëgg yàlla ñoo ngi koy sant moom it di ko gërëm di ko jaajëfal bu baax a baax. waaw foofu moom mbégte gu rëy laa ci am wax dëgg yàlla am surtout noonu ñu leen seen parents yi accompagner indi leen ba ci man wax dëgg yàlla macha allah ñu taxaw ànd ak ñun bañ départ loolu moom mbégte gu rëy sax laa ci àndal ndax dama xam ne wóolu nañ ma ndax nit bu la wóolu du la jox doomam nga di ko yóbbu foo xamante ne bii yow doo fa def 1 heure de temps doo fa def 2 heures de temps toute la journée yëpp dañ ko faa passé kon loolu doon na loo xam ne lu rëy la ci man te
gën na maa dolli tamit encourage ak gën a ñeme ci li may def te xam ne parents yi moom joxuñu ma seen doom yi rek pour ma jox leen xam-xam dëgg la mais wóolu nañ ma tamit teg ci. wane lañu ci gëmunu leen lu dul lii ñuy bégal saa yu ne xale lañu te xamunu leen lu dul lii ñuy jëkk def suñu xel yi le bu doon suñu sago bay di dëkke nan ñëw leen ñu foo wala dem leen foo wi ci ku dëkki foo su ma gémmee ko deful dara yo mu deful dara wane lañu ci gëmunu leen lu dul lii ñuy bégal saa yu ne xale lañu te xamunu leen lu dul lii ñuy jëkk def suñu xel yi le bu doon suñu sago bay di dëkke nan ñëw leen ñu foo wala dem leen foo ci ku dëkki foo su ma gémmee ko deful dara yo mu deful dara da nga nangu jàng ngir màgg jàngal leen déglu ngir màgg man digle jàng ngir màgg bañ la joo da nga nangu jàng ngir màgg jàngal leen déglu ngir màgg man digle jàng ngir màgg bañ la joo di bañ ku la deful dara yo mu deful dara wane lañu ci gëmunu leen lu dul lii ñuy benn saa yu ne xale lañu te xamunu leen lu dul lii ñuy jëkk def suñu xel yi le bu doon suñu sago bay di jëkke man ñëw leen ñu foo wala dem leen foo ñëw leen maa leen gën a kontaan yaa si ñaññaara daal sama xarit kontaan na ewa terme den daal xawoon na amul jaaxle pour xale yu ndaw yi surtout xale jardin yi mais tamit nag gëmoon naa sama bopp ne dañ fay dugg ci jàmm génn ci jàmm ndax ki la sàmm moom 9 mois yoo xam ne gaañuwoo pëttoo defoo dara kon benn jour yaakaar naa su ñëwee di nga def sa kem kàttan ba xale yi duñ dellusiwaat ci loo xam ne du la neex. waaw foofu loolu laa waxoon ci biis bi ñu bëgg a wàcc ma ne xale jardin yi duñ wàcc mais yaa saydaa bi ne ma maam xarit nañ wàcc man dinañ mën a yéeg de ma ne ko non maam Bousso ñii duñ mais xale yi dafa mel ni bi ñuy yéeg sax suñ borom di leen a kàttana dooleel la ba man sax ñoo ma jiitu ci kaw man dama mujj ba ne yaa saydaa bi ñun est-ce que xale yi duñ ñu jël sax ci suuf pour yéegal ñu foofu moom suñ borom ay mbiram la ci def ndax xale yi ma doon wax xale jardin yi ñoom dañ doon ñetti kii yi escalier yi bu baax taxawuñ ci sax nag wax dëgg yàlla loolu moom xam naa mbiri suñ borom la rëy na lool wax dëgg yàlla ndax xale yi tamit comme li ma la wax rek man chaque jour damay bëgg ñuy kontaan di békk voilà donte foofu sax bi ñu dugg gis nga bi ñu facturé xaw na seer lool mais dama ne na xale yi bég rek nañ dugg parce que demuñu ci benn million boo xamante ne bi fayuñu milieu bu dem rek bala faa xale yee dugg compté nañ nombre bi dugg ma fay mais loolu lépp dérangé moo woon man na xale yi bég rek dëgg la waa ndax géej lu danger la moo tax sax nangu ma woon daanaka école bi ñoo wàccoon mais jardin bi wàccuñu woon foofu tamit doon naa fi def sama kem kàttan dem naa ba nga xam ne sax man mbiru géej gi ñoratuma xale yi rek ñoom laa fixé pour bañ ñu egg ci fenn ci ndox mi waaw lépp rek bëgg daal qualité gi seen parents yi am daal ma delloo si waat leen te duñu am benn gàllankoor yéene boobu laa doon doxee ca suñ borom tamit mottali na ma ko ba ma dellusiwaat ci jaam ñoo ngi koy sante yàlla bu baax a baax. c'est la première fois wax même man sax maa ngi fay doog a dem man tamit ndax borom biis bi sax dafa mel ni jot nañ cee discuter ci biir biis bi parce que dana woon
du dem foofu ma ne ko foofu moom il faut ñu dem fa xale yi ziar julli ñaan ñu doog a retourné mais bi ma ko waxee tamit nag ba mujj sonn ci mu ne ma waa kon nañ dem foofu ziar jàpp fa xale yi julli ñu ñaan nag doog a ñibbisiwaat Touba. ñoom ñëpp a kontaan wax dëgg yàlla ñoom ñëpp a kontaan xale yi moom am na ñoo xam ne sax dañ ne ma bul defati feet chaque année sax maa xam ne dañuy organiser sortie dafa mel ne moom bég nañ bu baax daal même seen parents yi tamit macha allah ku waxut ci groupe bi yaa ngi may jël PV wax dëgg yàlla ku ma déggul kàddu moom amut ñëpp a kontaan ñëpp a bég dëgg yàlla mbégte mi moom ñun ñëpp a ko bokk même man tamit noonu la bégee.